له النور ثم النور ثم المضيء أبو ستي المختار وهو ابن عمه علي على فختير نهم المجرؤ أصحاب رسول الله إني خديمه محبا لكم في الله والله يكره ملكت برب المهور جل الموج واليمين بمده الذي أنسى أذى الفلك كالغمين مرامي وحاجاتي لربي توجهت بحمد وشكر وولي كان بسكمي مرادي كوني عاب ربي خديم من أقاتبه بالسكر والحب ذا حسبي مساياك يا كلي لدى الكل خرجلات ولكنها جلت عن سعري والنزم مقامات خير القلب كان خير ربه مخيبة فلتقرأ عن سورة النجم محمد المختار sët boo xam ne Muntaxa lay tudd Sëñ Abdoulaye te wax ne Sëñ Muntaxa mii toog guddi na toog seen doomi Sëñ Tuubaa yi ca kaw asamaan sa mu ne fa ma gis sëti Sëñ Tuubaa yi ñuy commi yaakaaroon naa ne gone jotul fa surtout Muntaxa ba rula xalqa misluhu alayhi salaam man lahul amru kal hukmi lu ma jur tuddee ko lu ma am jox ko guru lañ ma waxoon ne ku Sëñ Tuubaa ko bëgg buru la nee na suur boobu laa mer ba génn luy guru ci kër gi ku ma askanalee lu du bëgg njool Makka mere naa la man Ahmadou Bamba ñëpp naa la Muhammadun al-mahru fumaahin wa maanihun wa bil hizzi maxsuusun masunun anil wasmi nee na ko moom ma may lépp dama ko topp di ko tagg naan ko la anta imam rusli qad jaana annahum talaqawka fi l-israa wal kullu qasar labista siyab al-majd wal fadli wal ula wa fika min al-a'jaaz ma kunna ma ajasa kulla nifali wa ibqaa'i wa fawzi bila hanaa بكوني قديم المصطفى تتبينوا أنت الكريم أنا الخديم Sëñ Tuubaa nee na bu yowmal qiyaama ñaari paa laa ko may mu dox ma ne ko antal karimu àndal qadimu dëhëran udimu mu may ma may rame waay dëhëran udimu fii kazanaa'i way li ma koy way sama njool Màkka maye ne bu ñëpp taxawee mu ne Ahmadou Bamba jugal di ram baram mu koo bëgg ram maa la ko may ma rasulullah samsu sumuusi nee na mooy jant bi nga xam ne ku bañ a ku nangu moom moo lay leeral raxsu ruusi nee na bu ngeen bëggee ki may xam mooy sama patron mooy patron maam Alaaji Maalik bu Kunta Njaasaan xayrul anisi lil awliyaai samsu sumusi nee na ki may wax
daal mooy jant bi nga xam ne ku bañ a ku nangu mu tiim la sañ te bañ la mooy njool màkk yàlla koy yëkkati teg ko ca kaw rahsu ruusi ndeysaan nee na rahsu ruusi Sëñ Tuubaa nee na dama waajoon pour aji màkk njool màkk ci guddi gi la ne ma boo ñëwee màkk ma jug jox la loxo bëgg gi ma bëgg gi ma la bëgg moo tax suñ dënn suñ dajante suufa asamaan daje mu ne wekk naa joxal Fatou xayrul anisi bil awliyaa gis nga Sëñ Tuubaa loolu la wax nee na rasulullah ñëpp dañuy wax maam Alaaji Malick daa wax li mu wax Cheikh Ahmad Tidiane wax li mu wax nee na sama dox ci tànki wëlli yi laa koy teg dem sama borom Cheikh Abdoul Qadir Jeylaan takk son jot mu ne mulki akbar min mulki laay sama nguur a gën a màgg nguur Sëñ Tuubaa toog ba ci kanam mu ne la anta imam mursid déedéet qad jaa'annahum dane yaa malikal mulki lii wax sax te duuna jawar fil mulki wal malakuti dëhra yàllaaw sama borom bee ma bàyyi ci kuyu bi yàlla bi may bëgg fu ma neex man Ahmadou Bamba waxal yaa maalikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakuti dëhra yàllaahu mu ne kuñ may yàq kuñ may tëkkalante yàkkamti naa bis ci jot jamono li mu yoroon ci lu baax yëpp teg na ko sama loxo bi saaliw laa koy jëmee ci ayam gi wax allamani ma kaana qabla al xalqi nee na xam-xam bi ma yor avant yàlla di gën aadama Ahmadou Bamba am na xam-xam man kaana lii bi karamin wa tilqi nee na xalaaj sahra urdi ibnu xasi yëpp dañ leen a rey ci amel xaq su mu fekkoon man Ahmadou Bamba ma may xalaaj sahra urdi ibnu xasi may ko loxo ma jug kenn du leen rey man Ahmadou Bamba allamani ma kaana qabla al xalqi amar Sëñ Tuubaa bu ko kenn yéem avant yàlla di gën aadama may na ma xam-xam man kaana lii bi karamin wa tilqi xidmatul xadim Ahmadou Bamba man ba ma koy dégg yàgg na yaay liggéeykatu njol màkk dañ la gërëm sant la loo soxla ci moom mu jox la ko lam yanu zaati jaalibun niiraani mu ne ko mbir mi ba ma soofee dana jaawastu naasi ala rabbi naas man Ahmadou Bamba mbir yee ma mujj soof sax mu romb nit ñi dem ci kër nit ñi aw jaalibul aarayni wal xusraani nee na kaa ngee fóore yëpp xam nañ ma maa yónni Fallu Mbàkke sëñ Maam Cheikh Anta ak gars yi war a dem nee na ñi jaar ci ak sëñ Mbàkke bu sol luy arab yi di laaj ci xam-xam Mbàkke bu ne maa koy toog lam yanuni dararu naari dunya nee na Maam Cheikh Anta borom dërëm a ngërëm ne luy xaalis ci yoon wi Cheikh Anta koy def waxtasanil baaqi bi xayri sunya ajili Sëñ Tuubaa nee na ñàkk gi ma ñàkk siyaare ji Rasulullah goomu robaale bi ci man allamani bi qawdi ilayya dañoo toog tuuti Sëñ Fallu ne keej buntu bi mu ne kicc ñu ne waaj ngeen béykat ñu ne ko Fallu lay loo wax albayta rafian biyal mardiya mu ne ko lu koy wax mu ne ko nee na lu arab yi bari bari xam-xam bokk bu soo ko sasoo dana leen toog allamani bi qawdi ilayya nee na Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm moo ne lu wa gars yi jeego luy laaj ci xaalis sama malade yóbbu naa ko albayta rafian biyal mardiya Fallullahi moo ko sasoo dem dikk kenn du wopp kenn du rajo kenn du faatu Fallullahi waay allamani bi qawdi ilayya Sëñ Tuubaa nee na luy xam-xam rek sama borom jox na ma albayta rafian biyal mardiya yow say xasida moom la jigéen a xorol xëy ni di wayan وثقت مع المختار بالله وحده nee na mimma tataxanaa bihaa al-huurul hiinu wal wildaanu fil jannati allati wu'ida al-muttaquun Sëñ Tuubaa وثقت برب العرض ذي الجود والعفو maa toog ci waaxu Moussa Siri keroog lu yaay doon lu yàlla doon jaay Ahmadou Ba jar na ko مع المصطفى والله لي مغلد صفي ko ba ku ma jur du fee ko Saaliw laa mujjee Murtada tudde ko لانقادت الأجور والمصالح doon jiite Sëñ Saaliw dana rek dafa raano ba dem ci Sëñ Alaaji Baara taxaw ko Sëñ Alaaji Baara ne ko foo ma sa gisee kuy jullee néew di arrière mu ne ko dama ne Sëñ Tuubaa wàcc ci jaww ji ne ma Saaliw kenn du ko jiite ko dul ma لانقادت الأجور والمصالح toogaat mu koy dugal ci biir bàmmeel bi di ree yu métti mu ne ko mun taxaa kuy dugal bàmmeel ci di ree mun lan mu ne ko dama ko doon dugal Sëñ Tuubaa ak yonent bi ku nekk na maa ko dugal loolu laa doon ree man mu tax بالطي والجذب وإني صالح وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل Saaliw lii la wax de Sëriñ Saaliw moom buñ ci yeggee rek mbir yi kii moom dana Sëñ Tuubaa dafa am ko doon layal ko ba ci kanam ñaan leen dama leen koo ñaan bi Masyaallah ni yàlla baat bi amin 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 barke borom Tuubaa amin amin amin